de kenn waru koo def waaye nag bokkul ci diine ji bokkul ci diine ji de Cheikh Moussa yar sikkim bokkul ci diine ji de wax naa la sa téere yowmal xiyaam boo ko indee taxaw dafa fekk ñu naan la samwaay fii don ma yool bii ni 10 points yi ni sikkim bi nga doon yar la wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran loolu la ñuy wax de. bismillah alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bu loolu wéyee ñi ngi dénk sunu bopp di leen dénk ragal borom bi tabaraka wa taala ci jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem. ñaareel bi ñuy dénk sunu bopp it di leen dénk diine buñ ciy wax ku ciy wax nga wax ci loo xam wala nga noppi. borom bi tabaraka wa taala dafa araamal nit di wax ci yàlla subhanahu wa taala ak ci diineem ji loo xamante ne xamu ko. wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. bul xeeñtu wala ngay wax wala ngay def loo xamante ne amoo ci xam-xam, ndax sab gis ak sab dégg ak sa xol lañ ciy fas lépp borom bi tabaraka wa taala dala koy laaj ëllëg. yàlla nee na qul innama xarama rabbi alfawaxish. yàlla dafa araamal ñaawteef yi lim ba fa mu mujje mooy wa an taqulu ala allahi ma la taalamuun. yàlla dafa araamal ngeen di wax ci moom loo xamante ne xamu leen ko. képp koo xamante ne da ngay wax ne sikkim bañ koo wat, baal ko, bàyyi ko, bañ koo wat, yar ko bokkul ci diine, kooku kon réere na bu baax a baax sunna si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ci jëfam, ak it ñi doon dund ak moom doon ko roy seenu melokaan mu bàyyi leen ca. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis bu wér moo digle ñu bàyyi sikkim bañ koo wat, digle ñu wàññi geeb li nga xamante ne moom mooy mustaas. ci xadis boo xamante ne Buxaari ak Muslim génnee nañ ko ci ay formule yu wuute. boroom xam-xamil islaam dañu wax ni lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne nañ ko def génnul ñaar yi. mooy benn loola dafay nekk lu war te mooy cosaan, wala mu nekk lu ñu sopp su fekkee ne beneen texte ñëw na di wane ne loola warul. lu yonent bi digle ci diine du génn ñaar yi, benn mu nekk lu war loo xam ne jullit bi da ko war a def, wala mu nekk lu ñu sopp di sunna soo xam ne bu ko defee am tuyaaba, bu ko bàyyee bañ a am bàkkaar. kon lu yonent bi digle rek ab jullit na dogu ne loolu ci diine ji la bokk. boo ko dàqee rek mooy dàq nga lu yonent yàlla muhammad saxal ci diine, te loolu xam ngeen gravité bi ci nekk. atte bi jërul ma koy wax, ñépp ko xam. kon loolu la ñuy bàyyiloo xel mbokki jullit yépp. te sikkim ci boppam nit ki bu dee mi ngi koy yar, jamono boo xamante ne kawaru sikkim baa ngi ci moom, mu bàyyi ko bañ koo wat ngir yàlla, heure bu ci nekk borom bi tabaraka wa taala da koy bindal tuyaaba ci jëfe gim jëfe ndigalal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam chaque instant. naka noonu contraire bi, ndax ndigalal yonent bi lu war la, lu dul texte dafa ñëw wane ne loola warul. ki nga xamante ne moo ko wat dindi ko wuuteeg ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, chaque instant mi ngi am bàkkaar ci wuute gi mu wuuteeg ndigalal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kon loolu yiw wi ci ne dafa rëy. moo tax yonent yàlla moom ci boppam da daan yar ab sikkimam bàyyi ko noonu. naka noonu saaba yi nga xamante ne
lu mu digle dañ ca daan sax noonu lañu meloon. liy wane ne yar ko dafa bokk ci jaamu yàlla yi yonent bi digle waaye wat ko dafa nekk mooy yàlla goo xam ne dafa wuuteeg ndigalam mooy sabab bi tax mu digle ñu bàyyi sikkim di wat mustaas. sabab bi tax mu digle ko da ko leeral ci xadis mu ne wuute leen ak juif yi waaye wuute leen ak chrétien yi, ngeen bàyyi seen sikkim daal di wat seeni mustaas. ndax juif yi dañ daan yar seeni mustaas wat seen sikkim, nasaraan yi dañ daan wat lépp ba mu set. mu ñëw nag indi melokaan woo xamante ne ab jullit moo koy jagoo ba ku ko gis xam ne kii dafa askanoo ci yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wuuteeg juif yi wuuteeg chrétien yi ci wat sikkimam wala boog ci yar sikkimam wat li nga xamante ne moom mooy ay mustaasam. kon sabab boobu mu indi nga xam ne principe la ci lislaam te mooy wuuteeg ñi nga xamante ne gëmuñu diine lislaam, day wane ne kon ab jullit da ko war a def ndax wuuteeg juif yi chrétiens yi principe la ci principe yi lislaam, waaye dëppook ñoom nurook ñoom dafa bokk ci li nga xamante ne lislaam da koo sikk sure yi. ndax yonent bi nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku nurulu aw nit ca ñoom nga bokk. te jullit ñi ñoom bokkul ci li leen yàllaa ko yonentam digal mooy ñu wat seeni sikkim. boo watee sa sikkim rek yaa ngi nurulu keneen koo xamante ne du ab jullit. waaye bu dee góor la te góor moom mooy am sikkim, bu wateeb sikkimam ma ngay nurulu jigéen, ndax jigéen moom la yàlla bind du amub sikkim. bu fekkente ne góor gi dafa watub sikkimam ma ngay nurulu jigéen ña nag. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere góor guy nurulu jigéen, moo xam ci col la moo xam ci takkaay la moo xam ci lu mën a doon loo xam ne jigéen ñee ko jagoo mu leen di nurulu, wala jigéen juy nurulu góor ci yi nga xamante ne góor moo ko jagoo. kon yooyu yëpp boo ko boolee dafay tegtale ne wax ne sikkim bokkul ci diine ak réer gu sori la, wala boog réere gu sori la sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag danger bu rëy moo ne ci wax jooji. ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc te defal ñu tawfiq defal leen ko, wallahu taala a'la wa a'lam. te ka ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ne ko dama bëgg nga wax ma loo xamante ni su ma ko jëfandikoo daal di dem aljana, boolewul ko woon ci maanaam sikkim, boolewul ko ci woon. ñetteel ba awma lenn waaw ba jamono bi may yónnee message bi nii de maa ngi dund, ba jamono bi may yónnee message bi ni maa ngi dund. tey ñaan yàlla tamit bu fekkente ne akub dund moo gën ci man mu daal di yokk sama fan. bu fekkente ni ñàkk dund te dem ajana nag moo gën ci man mu daal di ko jël léegi. ñu ngi koy ñaan borom bi tabaraka wa taala. waaye bu fekkente ni dund moo gën ci ñun ak maanaam nga yéene ñu ko wala nga ñàkk ñu ko yéene yëpp ñu ngi koy ñaan borom bi tabaraka wa taala, kooku ñaanuñu la ko. waaye pare nañ nag pour leerlu suñu diine bu fekkente ni mën nga ñu ko leeralal. bismillah, ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di jullee ko sëlmal ci yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ginnaaw loolu ab jullit li mu war a xam mooy diine lépp loo xamante ne ci diine ji la bokk, jullit bi daa war a gëm ne loolu ci diine ji la bokk. benn. ñaareel bi mooy nit ki lépp loo xamante ne mi ngi koy jëfe ci diine, mi ngi koy jëfe ba pare gëm ne loolu bokkul ci diine, loolu même bu doon julli la borom bi tabaraka wa taala du ko nangu. benn waaye ngi nii boo xam ne julli juróom du ko raw, di ko def comme ni ko diine santaane, waaye ànd ak loolu dafa gëm ne diine julli bokku ci. kooku julleem yépp borom bi tabaraka wa taala du ci nangu dara, da koy màbb. ndax dafa bokk ci charte yi tax ñu nangu jëf ji mooy nit ki gëm ne lii muy def da koy jaamoo yàlla ko santaane ci diine. faaw nit ki gëm ne lii yàlla santaane ko ci diine mu di ko def.
ngëm googu mu koy gëm dafa bokk ci liy tax yàlla nangu ko, ndax loolu mooy tax mu nekk kuy topp. ndax yonent bi dani def leen mu def, gëm ne lii yonent bi ne def leen ci diine ji la bokk, day jegeele nit ki boroomam. te diine lu ci bokk du caagante ne lu war rek moom mooy diine, lu warul bokkul ci diine, déedéet. diine mooy yi nga xamante ne dafa war, muy ay yoo xam ne ku ko bàyyi da ngay am bakkaar, ak yi nga xamante ne dañ koo sopp, nga xam ne ku ko def dalay jegeele yàlla di la indil tuyaaba, ak yi nga xamante ne dañ koo tere mu araam nga bàyyi ko, bàyyi ga nga koy bàyyi da nga ciy am tuyaaba, te bàyyi ga nga koy bàyyi loola lu war la ci yow. ak yi nga xamante ne dañ koo sib, mooy boo ko bàyyee da ngay am tuyaaba, waaye boo ko defee doo am bàkkaar. yii yépp boo ko boolee moom mooy diine. juróomeel bi mooy nga fas ci sa xol ne yi yàlla daganal yépp dagan na ci yi nga xam ne nit ki da koy jëfandikoo, nga xam ne ci wàllu àddunaam la jëm, nga xam ne naan ndox mu sedd dagan na, naan boisson dagan na, dawal oto dagan na. yooyu nga xamante ne dafa dagan waaye nekkul loo xam ne dañ koy def di ko jaamoo yàlla, nga gëmuk daganam, yii mooy diine nga xamante ne pas-pas la ak wax ak jëf, lu ko génn du loolu. waaye yéemu naa ci aw nit woo xam ne dañuy askanoo ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu ay jaamu yàlla yoo xam ne yonent jàngalewu ko, ñu di ko jaamoo yàlla jële ko ci ay nit yoo xam ne ñoo rafetlu loola. te ci waxtu woowu nga xam ne ñi ngi dolli ci diine lu ci bokkul, teg ko ci seenuk rafetlu wala rafetlu ay nit ne ñoom ñoo xamante ne la yonent rafetlu woon ci diine digle ko loola newu ca. ci waxtu woowu ñoom li yonent rafetlu digle ko ñu ne loola bokkul ci diine. yéemu naa ci wii nit, yéemu naa ci nit ñoo xamante ne lii mooy seen mbir. waaye yal na borom bi tabaraka wa taala dabaatal ñu, jéggal ñu, wàññe ñu, jubbanti ñu, teg ñu ca yoon wa ba ñu mën a yegg ci ngërëmam. wallahu aalam. seedeel mbooloo mi xam ne ñu ngi jokkoo ci suuf, gëj nañ ko nag, waaye ci yow la waaye du ci man, waaye terewul nag wax dëgg yàlla ñu ngi jokkoo. su loolu passé Serigne Cheikh, nekkul ne maanaam li ma néewa doole sikkim moo war a tax mu war a yàq suñu xaritoo wala leneen, te néewalu ma doole sikkim déedéet. ndax doomu aadama bi doo fekk lu sa yonent du def nga jàng ko ci téere yi, fekk sa waajur di ko def, fekk say mag di ko def, nga koy def ñu bëgg laa si ne danga koy néewal doole. loolu amul fenn. who's this? loolu amul fenn. mënuma ko néewal doole déedéet. la nga bëgg a yàqante ak moom al isaaratu takfi li manaaxil. li tax nga jóg sama soppe sama xarit Moustapha jóg mooy li ma tudd Murtada bi moo tax nga jóg. wallahi man ci sama xol loolu laa jàpp ne moo tax nga jóg. man mosuma jum ba pare du ma ci daagoo. xam naa ne ñëpp xam nañ ne bokk naa man ci ñi gën a woyof ci daara ji, ndax man ku ñëw soo waxee ma ne man dama bëgg xam-xam génn. man su dee juum naa retourné naa, waaye jàpp naa ne yow wàllu sikkim bi taxul nga war a wax ne kon duñ mën a xaritoo. dëgg tamit intéressé wu ma ci sujet koo xamante ni ku ñu bind la ni man, kooku intéressé wu ma ci ab sujet mu bëgg a wax ne man damay signaler gauche wala jàdd droite, waaye maa ngi intéressé wu ci sujet borom bi tabaraka wa taala, ci moom laa intéressé wu. juge borom bi tabaraka wa taala ci laa intéressé, waaye du mbindeef mu ñu bind ni man ak ku mën a doon. bu la neexee maanaam noo ma mën a juger ko signaler gauche jàdd droite, koo xamante ni ab yéeféer la wala koo xam ne am naa fiq la wala yooyu yëpp du tax sax ma bàyyi doomu aadama déedéet wallahi. waaye dëgg mbir mi mooy lan? mooy bi ma tuddee Murtada moo tax, moom laa jàpp ne moo tax nga dugg, moom laa jàpp ne moo tax sama mag Serigne Moustapha Cissé dugg. waaye su doon sikkim rek
ak kon yow Serigne Cheikh doo liggéey doo wuti dépasse da ngay xëy da ngay nekk di xëy ci Sénégal di gis ñoo xam ne ñu ngi bàyyi julli nga ne ko doo fi bàyyee julli. da ngay gis ñu nekk Sénégal di lor seen mbokk jullit nga gis leen ñu bàyyi julli nga ne leen nga ñuy lor seeni mbokk nga ne ko doo leen ko fi bàyyi waaye du sikkim kese da nga gis yeneen yoo xamante ni yoo war a dëngoo ak ñoom la te yow yaa ngi nekk ak ñoom wallahi loolu la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xayaakumullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. li nga xamante ne mooy metti xolub koo xamante ne ngëm yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci sab xol moo di ñu am fitu taxaw ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle saxoon ca ba ni mu wuyjee boroomam ay saabaam saxoon ca ba ni mu wuyjee boroomam mu xamal ñu ne mooy màndargab jullit bi koy wuutaleeg ñi nga xamante ne duñu ay jullit ñu ñemee taxaw ne loola bokkul ci diine ba pare am ay loo xamante ne ay xeeti jaamu yàlla la yu ay nit sos yoo xam ne bokkul ci diine ci lu wóor ay nit rafetlu ko ginnaaw bi diine rafetee mat di ko jaamoo yàlla di ca woote yooyee nit ñi rafetlu muy ay bidaa ñu koy jaamoo yàlla nit ki ne li yonent bi digle woon fële ca sikkim mathalan bokkul ci diine taxaw di ko défendre subaak ngoon guddeeg bëccëg waaye sax ci di ko dappetoo fonk ko fonkeel goo xamante ne ak dappetoo goo xamante ne mi ngi tolloog jullit ñu baax ñi ni ñu fonke sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko dappetoo te loolu yi nga xam ne ay bidaa la yu rafet te mu sax ci di ko def musul taxaw ne loolee bokkul ci diine te la yonent bi saxal ci diine mu bokk ca bal mu nekk màndarga buy xàmmee di ràññatle ab jullit ak kudul jullit mu ne loolee yonent yàlla waxoon digle ko saxoon ca ne màndarga la buy wuutale jullit bi ak keneen kudul jullit mu ne loolee bokkul ci diine ba pare di ko wutalu lay bokkul ci diine mu ne dama ne loolu bokkul ci ponki lislaam waaw bidaa yi nga xamante ne moom la ñuy def suba ngoon guddeeg bëccëg ay nit rafetlu ko sax ci lu tax mosoo taxaw ne loolee bokkul ci diine ndax bokkul ci ponki lislaam diine ndax diine mooy ponki lislaam diine sut na loolu ponki lislaam ñépp xam nañ ko mooy loo xamante ne faw moom mu am lislaamu nit ki doo ko wér waaye diine du caagante ne mooy ponki lislaam dong waaye ñeme gi nekk ci nit taxaw wax ne lii yonent bi digle saxoon ci moom ak ay saabaam xamle ne mooy màndarga diggante jullit ak yéefar bi leen di ràññetle ñeme gi tax gi nga xam ne moo yóbbee nit ki mu wax lu mel noonu foofu la danger bi nekk ndax ngay dox ci yoon wi sax yonent bi nee na nga attale loo xam ne day lor kuy jaar ca yoon wa nee na loolu ci xaaji ngëm yàlla la bokk nga xam ne moo ci gën a ndaw comme ni ko yonent waxee ci xadis bu wér wa adnaaha imaatatul ada an tariq loolu yi nga xam ne moo gën a ndaw ci xaaji gëm yàlla ku taxaw ne bokkul ci diine ji da ngay weddi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ak wuute amu ci borom diggante boroom xam-xam yi bi maana lépp loo xam ne nit ki wóor na ko ne lii yonent bee ko digle mu nekk lu war wala lu ñu sopp loo xam ne même bu warul bu nit ki ne loolu bokkul ci diine bi maana bokkul ci diine lu muy firi mooy ku def ndigal loolu doo am tuyaaba ju lay jegeele borom bi tabaraka wa taala loolu mooy bokkul ci diine comme ni ñuy waxee ne bidaa yii nit ñi rafetlu bokkul ci diine
bi maanaam loo ca sonn ak loo ca sellal boo ko defee doo am tuyaaba yàlla dala koy delloo lu bokkul ci diine ngi noonu. kon loolu wax la boo xamante ne ku ko wax da nga war a tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala. ñun nag comme madhabu ahlu sunna wal jamaa ni muy doxee wax bu ñëwee wax ji lañuy atte ne wax jooju teguwul ci aw yoon jubul. léeg-léeg sax ñu ne wax jii ak kéefër la waaye ka ko wax kooku atteem leneen la duñ ko attee feek li nga xamante ne moom lañ war a jaar ak moom jaaruñu fa ak moom ndax mën naa am ngànt ci ne dafa réer xamul atte bi li mu wax xamu ko. mën naa am ngànt ci ne dafa amum lënt dafa laaj ñu wuññi lënt ba ne ca moom. mën naa am dafa am ngànt ci ne dafa taawil waaye bu dee topp bànneex la moo ko waral ak suufeel li nga xamante ne mooy atteb lislaam wala opposé yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu mbokk mi wax loolu njortuñu ci moom loolu waaye nag wax ji comme que njuumte la ju rëy bal wax ne sikkim yar ko bokkul ci diine loolu kéefër la yàlla ñu ci yàlla musal waaye duñu wax ne mbokk mi ko wax yéefër la déedéet waaye jëmmi lu bokk ci diine nga ni bokk ci weddi ko loola kéefër la. léegi nag njuumte ku ci tàbbi da ngay dellu gannaaw alhamdulilah dellu na gannaaw waaye ngant li mu indi ne dama wax ne bokkul ci ponki lislaam loolu lañ ne du wax ju wér ndax diine boo dàqee ne lii bokk ci mooy bu ko nit defee du ko sax jegeele borom bi tabaraka wa taala du ci am tuyaaba. kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq defal leen ko wallahu taala aalam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. te mbokk lii tax mbokk war a dellu gannaaw ci waxam ji te lay wi mu indi ne li tax mu ne sikkim bokkul ci diine mooy ne bokkul ci ponk lislaam mooy laaya bi mu jàng ci biir yi waxam fa amma man uutiya kitaabahu bi yaminihi maanaam ëllëg yowmal qiyaam nit ki buñ ko joxee téeréem ci loxo nday jooram waaw loolu sikkim du ne ca téere booba lépp luy diine luy tuyaaba nit ki def ko ci jëfe gi mu jëfe ndigalal yàlla ak bàyyi gi mu bàyyi li yàlla tere ak jëfe gi mu jëfe ndigalal yonent bi yépp ak bàyyi gi mu bàyyi mu tere ya nga xam ne ay farata la woon war ya nga xam ne dañ koo soppoon mu di ko def ya nga xam ne yu araam la woon mu bàyyi ko ya nga xamante ne dañ koo siboon mu bàyyi ko yooyu yëpp ay tuyaaba la yoo xam ne dana ko fekk ca téere boobee ñu koy jox ci nday jooram ëllëg yowmal qiyaama. kon ku ne sikkim bokkul ci diine ba pare teg ca jàng laaya boobu mooy téere bañ lay jox muy téere yiw yi nga xam ne moom la nit ki def ci kaw suuf nga xam ne léppi diine lu war ak lu ñu sopp dañ koy bind ca téere booba nga xam ne mooy tax nit ki texe bu boobaa dañ ko cay bind. kon ku ne bokkul ci diine yaani kon li muy firi mooy yiw ya ñuy bind ca téere booba yow mi wat sikkim yow doo ko am yow mi nga xam ne yaa yer sa sikkim doo ko ca am mbir mi loolu lay firi. léegi nag su benn nit ki na dama juum ñu xam ne dafa juum rëcc la rawatina laaya boobu mu jàng wala benn nit ki sax ci di jéem a taawil ak a wéral li mu wax bu ko defee loolu la ñuy wax udhrun aqbahu min dhanb maanaam ngànt loo xam ne moo gën a garaaw sax yow li njuumte li maanaam ngànt li moo gën a garaaw njuumte li ndax laaya boobu mu jàng ci biir wax ji bi mu gannaaw bi mu waxee ne sikkim bokkul ci diine ba pare jàng laaya ba nga xam ne moom la borom bi wax naan ku ñu jox sa téere ci sa loxo ndeyjoor te mooy ñiy texe kon day mel ne kon yar sikkim bokkul ci tuyaa bañ ñuy bind ca téere booba ndax moo jàng laaya bi kon loolu dañoo jàpp ne njuumte la ci côté boo ko mën a ñëwee jëmmi wax ji njuumte la ngant lim ci teg ne dama wax ne bokkul ci ponki lislaam njuumte la ndax am na yoo xamante ne néewul
bokkul ci diine ji te bokkul ci ponk lislaam te mi ngi sax ci di ko def te yonent bi diglewu ko yàlla diglewu ko te mi ngi koy défendre suba ngoon guddeeg bëccëg di défendre ña nga xamante ne ñoo ko tër rafetlu ko te mu ngi koy jaamoo yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg te taxawul fenn ne loolu bokkul ci diine ji waaye yonent bi nee na bu leen buub seeni yére ñu ne ca loola di wax am luñ cay wax yonent bi nee na yar leen seen sikkim ñu ne loolu bokkul ci diine ji lan moo xew sunu xel yi ndax dañ koo wëlbati ba mënatuñ cee xalaat bu jub yal nañu yàlla sàmmal sunuy pas-pas yal nañu yàlla sàmmal sunu ngëm yàlla waaye yal nañu yàlla def ay jaamam képp te du nekk jaamu keneen yal na yàlla def tawfiq ba ñu jiital ay waxam ak waxi yonantam ci beneen wax budul ñoom te ñu jiital li nga xamante ne mooy seen diine ci lépp loo xamante ne moom la ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala wan gannaaw lépp lu wuteeg moom wallahu taala aalam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki talabul ilmi wal adab mbokk yi déedéet doonul ne looy def di ci am tiyaabu rek ñàkk koo def bàkkaar la déedéet nit ki bëri na lu muy def di ci am tiyaabo waaye su ko bàyyee tamit kenn du ko ca duma loola sunna bëri na ci lu mel noonu mbokk yi nag man su ma sañoon ñun ñëpp duñ bokk di sànq suñ temps ci loo xam ne jaru ko ndax sunna la yar sikkim bàyyi sikkim sunna la jeex na tàkk mbir ma daanaka amaatul wax nit ka bàyyi na sunna tax mu dem safara loolu kenn mësu koo dégg ci benn téere. sikkim ku ko bàyyi ndax da ngay dugg sawar am déet loolu yaakaar naa ni sunu wax yépp jëmul woon foofu sunu wax it jëmul woon ci li muy bari jëmul woon ci atteb sikkim ndax dafa war wala ndax dañ koo sopp ak yu mel noonu jëmul woon foofu waaye mi ngi jëmoon ci wax gi mbokk mi wax ne bokkul ci diine ji de Cheikh Moussa yar sikkim bokkul ci diine ji de waxin woowu ci boppam moo jubul ndax diine li war ak li ñu sopp loo xam ne ku ko def am tuyaaba loo xam ne ku ko def am tuyaaba ak loo xam ne boo ko bàyyee am tuyaaba loolu mooy diine léppi diine li yonent bi digle ak li yàlla digle lépp la ca war ak lañ ca sopp li yàlla tere lépp ak li yonent bi tere la ca xaraam ak lañ ca sib def ndigalal yàlla li war ak li ñu sopp diine la bàyyi ndigalal yàlla ak yonentam bi araam ak bi ñu sib diine la kon wax ne sikkim bokkul ci diine ji de Cheikh Moussa yar sikkim bokkul ci diine ji de loolu lañ ne njuumte la ndaxte atte boo ko mën a jox ci diine lu mu woyef dana yegg ci ne dañ koo sopp sunna la soo xam ne boo ko defee am tuyaaba boo ko bàyyee doo am bàkkaar boobu mooy bi ci gën a woyef bi mu am ci diine wàccuwaay bi mu am ci diine dañ koo sopp moo ci gën a woyef kon wax ne bokkul ci diine loola njuumte lu mag a mag la loo xamante ne kenn mënu ko justifier. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata la digle ci sunna ba pare nekkoon ca di ko def te nit ña bëri na ci ñooñ duñ ko def waaye kenn du leen ca tàbbal safara. Yonent bi ñaata la digle ci koor yoo xam ne du weeru koor dong de waxuma weeru koori sunna yi laa wax ñaata la ci digle te nekkoon ca mën nga caa agsi ca bés ba bu la neexee bañ a woor kenn du la ca duma ne la yonent bi daan na woor bés bii daan ko naafila ba pare mu digle woon ko lu tax yow wooroo léegi safara nga jëm wala dañ lay bindal bàkkaar déedéet. amaa mbokk mi lim doon wax naan bari na sunna yoo xam ne yonent bi digle na ko wala boog newoon na ca di ko def te boo ko bàyyee doo am bàkkaar loolu du débat bi kenn waxewul foofu ñun liñ doon wax mooy sikkim bokkul ci diine ji de Cheikh Moussa yar sikkim bokkul ci diine ji de te kii wax ne sikkim bokkul ci diine mi ngi def lu bokkul ci diine te bis bu ne mi ngi xëy suba ngoon guddeeg bëccëg di ko layal buñ ne ko bokkul ci diine mu jóg taxaw ne du ci dal tey nag li yonent wax ne te loola ñu koy wax ne ko bokkul ci diine fi'lan bokkul ci diine ndax yonent diglewu ko digle dafa war
diglewu ko digleeg dañ koo sopp yu ñu sos la ci diine rafetlu ko te mu wuuteeg diine ju rafet ju mat ji léegi nag li yonent digle ne def leen ko ngir ngeen wuuteeg ñi dul ay julit mu ñëw taxaw ne loola bokkul ci diine kon ñun fañ doon waxee du dañ koo sopp wala dafa war wala ponkul islaam wala du ponkul islaam ñun fañ doon waxee mooy waxinu sikkim bokkul ci diine yar ko loolu lañ ne jubul ci sharia ku ko wax nga wax joo xamante ne ju wàcc yoon la foofu lañ doon waxee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata la daan toogee laab nga xam ne foo ko fekkaan ngay njàpp dem na sax ba ne al mu'minu laa yanjus léegi nag nga toog ak sa yaram laabul wala nga toog ak sobee te fekk du heure julli du heure dara loola noonu def nga loo xam ne soppuñu ko waaye nag kenn du la ci dugal safara ne la lu tax ngay toog ni yoroo njàpp wala lu tax nga toog ni sobe taq sa tànk wala lii te demoo raxasi ko loola kenn du la ci duma. yonent bi ñaata la digle ci naafila yoo xam ne moom julli farata yi bu ko defaan lam cay teg ci naafila kenn xamul nu mu toll ak lam ca digle waaye nag jullit bi bu ko neexoon dong muy def ñaari ràkka yi fajar di def safa 8 heures yeneen naafila yépp su ko neexee rawatina ak boo ko jotom matut mu neenal ko te kenn du ko ca duma waaye nag ku la gën a bëri naafila gën laa ëpp tiyaabo waaye nag ñàkk gee naafila duñ ko ca duma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata la digle ci sikar moom sikar xam ngeen ne léppam sikar la bu yeewuwaan bu daan tëdd bu jógee taxaw bu toogee buy dugg wanag dugg jàkk def buy ànd ak soxnaam buy fay làmp buy moom daal yonent bi léppam sikar la waxuma la sax ñàkk gaa jëfe waaye bari na ci jullit ñoñ boo leen laajoon yonent bi bu yeewuwaan guddi lu muy wax moom moytul duñ ko xam su ko defee nag kenn du leen ca duma ne la nag yeewu nga nii sa kaw lal lu tax waxoo li yonent bi doon wax wala bi nga njëkkee teg sa tànk ci sa kaw suuf di door a yeewu lu tax waxoo lam daan wax léegi dañ la ciy bindal bàkkaar déedéet yonent bi ci sol mbubam bu bees lan la daan wax moo yooye noona bëri waay boo xam ne léppam sikar la waaye bëri na ci ñoon julli ñi am na ci loolu sax xamuñu ko duñ koy jëfee naka noonu du jar ma ci sonn di guddal. waaleykum salaam mbokk jubóoguñu mbir mi du ci ne sunna la du sunna war na warul mbir mi du foofu naam waaye nag bëgg a justifier ni sikkim bokkul ci diine ndax yàlla nee na al yawma akmaltu lakum diinakum matalal naa leen seen diine te diine mooy ponki lislaam comme ni nga ko firee al yawma akmaltu lakum diinakum bu fekkente ne ni nga ko firee mooy matalal naa leen ponki lislaam waaw wax ñu kan mooy sa salaf kan mooy sa delluwaay ci ñi déggoon alquran firi ko commencé ca saaba yi jëm suuf kan mooy sa delluwaay ci ne al yawma akmaltu lakum diinakum yàlla bi mu ne mataleel naa leen seen diine jooju ponki lislaam rek la ci jublu nga xamante ne kooru ngatt ngay duggul ci biir tudd yàlla yi nit ki di coobarewu te du farata duggul ci biir sarax yi nit yi coobarewu di ko def duggul ci biir nit ki col gi muy sol teg ko ci ndigalal yonent bi duggul ci biir nit ki yar gi muy yar sikkimam ngir jëfe ndigalal yonent bi donte dañ koo sopp comme ni nga ko waxee même bu ma la ci fekk see loolu duggul ci biir diine déedéet loolu duñ ci ànd ak yow mukk kon même bu fekkee ne da ngaa wax ne diine dañ bàyyi sa sikkim dañ koo sopp loola bu boobaa ci diine ji la bokk ndax diine ñaari mbir la mooy loo xamante ne dafa war moo xam da nga ko war a def wala da nga ko war a bàyyi ak loo xam ne dañ koo sopp moo xam dañoo sopp nga def ko wala ñu sopp nga bàyyi ko lii mooy diine kon wax ne sikkim bokkul ci diine ndax sunna la suñu sopp loola jubul rawatina laaya ba mu ko booleel bu dee da nga ànd ak moom ci loolu yéen ñaar ñépp bokk ngeen ànd wax loo xam ne dafa wuuteeg sharia du ko nangu aw lay wu tukkee ci alquran ak sunna teg teewul loolu laysa alcayb fi lwuquci fi lxata walakin alcayb fi lisraari fihi wa muxawalatu tabririhi maanaam du sikk nit ki tàbbi ci njuumte waaye sikk su rëy la
nit tàbb ci njuumte ba pare bëgg caa sax wala mu koy fexe justifier du noonu wallahu alam. Bamba nag li mu wax xëy na ñàkk koo mën a layal. bokkul ci diine ji de Cheikh Moussa yar sikkim bokkul ci diine ji de. waaye li mu wax dëgg la yéen borom bi tabaaraka wa taala da ngeen war a xam ne sikkim ci ni'matu la bokk. borom bi tabaaraka wa taala ba muy wax al yawma akmaltu lakum diinakum booba koor la woon ak julleeg asakaak ponki lislaam yi ba mu jeex diine ngoog wa aleykum wa atmamtu aleykum ni'mati yeneen ya ca topp ngoog su ko defee nag foo dégg baatu kamal ci lislaam amatul lu ñuy dolli foo dégg baatu tamaam nag mënees na caa dolli su ko defee mbokk yi sikkim doonu le mooy dugal nit ki safara wala moo ko cay génne doonu le mooy dugal nit ka aljanna mën na koo dugal nag aljanna ndax sunna boo ko defee dañ lay fay waaye nag boo ko bàyyee kenn du la dóor su ko defee nag mbokk yi boo fekkee da ngaa dugg ci biir ibadatu xam ne fuqaaw yi bu dee julli wala bu dee njàpp nga bëgg a ñëw bàyyi sunna yëpp yooyu sunna moom teengal nañ ko parce que dañ naan nit kaa ngay doye dil sunna waaye am maa ci jëfi yonent bi am maa ca kooram ya ak naafilaam ya am maa ca sikkaram ya ak colinam ya am maa ci jëmmam ja surtout am na ci yooyu xaasiya la. waaye wax gi nga wax ne sikkim dafa nekk loo xamante ne ci ni'ma lay dugg naan wa atmamtu aleykum ni'mati lan mooy sa dalil ne sikkim nekkul li bokkul ci li yàlla doon wax al yawma akmaltu lakum diinakum nga ni luy kamaal manees kenn mënu cee dolli waaye luy tamaam manees na cee dolli leeralal boo paree nga jox ñu misaal bañ xam ndax li nga wax wér naam déet loola lu mat a bàyyi xel la. kon dama bëgg masala miñ nekk mooy sikkim bu dee da ngaa bëgg ñu jàngat àtte bi ba xam dafa war wala dañ koo sopp bañ koo wat dafa war wala dañ koo sopp ak it wax ko wat ko ndax dafa araam wala dañ koo sib rek bu boobaa jox ñu ab tënk boo xam ne moo ñuy wan ne lu war mooy lii lu warul mooy lii ban daabit ban tënk nga ñu mën a tegal ci ne masala mu ñëw ci sharia tënk bi mooy bu defee nii dafa war bu defee nee man te ñëpp xam nañ ne liy cosaan ci lu yonant bi digle wala lu yàlla digle la cay cosaan mooy dafa war loolu al usuliyun dañ cee wuute mais ña ëpp ci ñoom te mooy la gën a wér nee nañu liy cosaan ci ndigal lu tukkee ci alquran ak sunna mooy ndigal loolee day war lu war lay doon ndax yàlla mi ñu bind digal ñu jaamu ko lu mu digle dafa war lu dul firnde ab texte bu tukkee ci alquran ak sunna tegtale ne ndigal leekat tuxoo na ci ak war léegi dañ koo sopp wala mu tuxoo ci ne lu ñu sopp nekk loo xamante ne tëkku lay doon wala leneen lu mën a doon loolu siyaaq ba moom moo koy tegtale wala firnde loo xamante ne moo tukki ci alquran ak sunna muy njàngat wu ñu xam ci inda ulama al usul kon wax bi nga wax noonu nekkul wax boo xamante ne bu ñuy nangu la ndaree nga indil ñu tënk boobu yi noonu bi ñuy junj waaye naka noonu nga leeral sa wax ji ngay wax ci tamaam ak kamal ak sikkim ndax ci kamaalu diin la bokk wala ci tamaamu ni'ma la bokk nga indil ñu ci ay firnde wallahu aalam. su ko defee mbokk yi du ma yem foofu sax maa ngi lay wax ne su fekkente ne ñi koy def wat sikkim bàkkaar la ak safara lañ jëm ñii dem safara dina bëri ñii dem bàkkaar dina bëri boo duggee sa internet rek ci mufti golf bi yëpp dee leen xool daanaka mën ngaa wax ne ay pàcc la ñu am na ci mufti golf bi yëpp am na ci ñooñ seeni sikkim ñu ngi ko bàyyi mu lëw am na ci ñoo xam ne dañoo wàññi ba mu des tuuti ba nga xam ne der baa ngay feeñ ñooña bokk na ci ku mel ni Cheikh Mutawalli Sha'rawi bu la neexee nga dugg ci internet xool vidéo yu mujj yi bu la neexee sax nga xool tamit Yusuf al-Qaradawi moom léeg-léeg day bàyyi sikkim ba nga xam ne tashharu albishratu taxtahu day koy bàyyi ba nga xam ne der baa ngay feeñ ca biir te pourtant bu ko bàyyi woon day sëq ba lëw naka noonu boo demee ci côté Pakistan Afghanistan yenn yu mel noonu ñooñu da nga ciy gis ñoo xam ne seen sikkim ya dañ koy wat ñenn ñi nga gis ñu wàññi su ko defee nag lëwal ko ba mu lëwalëw léeg-léeg nga gis ci ñenn ci ñoom ñu ko yor su ko defee mën ngaa wax ne daal mbir mi sunna la sunna
am na ci yoo xam ne nii boo ko defee ñu fay la tiyaabo soo ko bàyyee tamit du tax kenn duma la ca loola wax naa la ko ca koori yonentu ba wax naa la ko ca naafilaam wax naa la ko ca laabam ga wax naa la ko ca naafilaam ya wax naa la ko tamit ca sikaram ya. amaa mbokk mi nag lim ci ñambaas ci ne ñi nga xamante ne ñooy mufti di wubbee ci golf bi ak maanaam ci réewu naar yi mu ne ñii dañoo bàyyi seen sikkim ñii dañ koy wat ba mu des tuuti ñii wat ba mu set mbokk mi dafa xamut ne mufti ca golf naar ya moom bu dee mufti Makka ak mufti Madina ak mufti Azhar ak mufti dëkk bu mu mën a doon du royuwaay ci diine. du royuwaay ci diine mooy lan mooy du càggante ne lépp lu mu def wala lu mu wax ñu ànd ci ak moom déedéet mufti bu mu mën a doon say wax dañuy jël dañuy delloo lu dëppook alquran ak sunna ñu jël jëfe lu dëppoowul ak alquran ak sunna ñu delloo la ko te jàpp ci alquran ak sunna gis nga position biñ am ci alquran ak sunna mooy lu dëppook moom ñu jël lu wuteek moom ñu bàyyi te ku wax lu dëppook moom ñu ànd ak yow ku wax lu wuteek moom ñu ànd ak ñu wan la gannaaw loolu sàkkaluñ ko frontière ku dëkk ca réewu naar yaak ku dëkk Amérique ñoo ci bokk yem ñépp lañ ci yemale ñépp diine leen féete kaw ñépp benn taxawaay bi lañ am sa diggante ak yow mufti boo xamante ne wat na sikimam wala mu xolli ko ba muy bëgg a set wàcc na yoon wi sayyiduna Muhammad ne woon ci masala moomu wuute naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu amma ndax bàyyi sikkim bañ koo wat dafa araam wala dañ koo sib wala bokk bàyyi sikkim bañ koo wat dafa war wala dañ koo sopp loolu taxuñu woon a jóg waaye nag su fekkente ne da ngaa bëgg ñu dugg ci masala moomu ndax lan mooy atteb bàyyi sikkim bañ koo wat ak wala lan mooy atteb wat ko kooku mën nañ cee dugg. maa ngi lay ñaanit nga dem seeti téere bu ñuy wax wasaaya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne docteur Mouhammad Bakary Ismaila moom moo ko liggéey ñetti volume la soo fa demee li yonent bi dénkaane di nga fa fekk loo xam ne dafa bëree bëri ba nga xam ne kenn mënu koo jëfee dañ ciy jël rek li nga man su ko defee nag bokk na ci taaru jullit mu ne dafay bàyyi sikki moom ndax bokk na ci taaram borom bi tabaaraka wa taala nag bind na ay nit yoo xam ne sax faru ñu am sikkim xam nga loolu boo xoolee ci pàcc àddina bi am na ci yenn gox-goxaan yoo xam ne ñooña du ñuy faral di am sikkim duñ nitu kawar waaye nag ku ca mën a bàyyi sa karaw ba mu génn tamit loolu lu rafet la ci jullit te it dañ la cay fay tiyaabo kon nag jullit boo gis mu yar sikkimam ormal ko ci loolu xam ne kii mi ngi roy yonent bi en même temps mi ngi ci am tiyaabo ba pare tamit lu rafet la ci jullit su ko defee nag mu bañ caa jublu rëy wala tiitaru wala maa ne ci dëgg man aljanna laa jëm ñeneen ñi safara déedéet mën na ne rek maa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñeneen ñi ci des nag bu mu leen ca génnee ci diine bu mu ne tamit dañ leen cay duma déedéet bu fekkoon ne ku bàyyi sunna rek ñu duma la konoon ñi yor si kimit ñi ngi bàyyi yeneen sunna yoo xam ne yu dëgër la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane ko bu la neexee nga dellu ci wasaaya rasulullahi bu Muhammad Bakary Ismaila moom moo ko liggéey ñetti volume la soo fa demee di nga fa gis ay ndénkaan yu bëree bëri yoo xam ne jullit bi dina ci luppe bu fekkee daal borom bi da ngaa dellu ci alyawma akmaltu lakum diinakum waaw su boobaa moom tombi ponk l'islam yi taxaw na diine taxaw na wa atmamtu alaykum ni'mati nag moom ca ngay fekk yenn yi teewul nag alxuraan waxoon na ne wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu su fekkoonte ne nag wa ma ataakum rasulu lépp lu leen yonent bi indil waxul lépp lu leen yonent bi indil waaye lu leen yonent bi indil bu fekkoonte ne nag yonent bi lim indi yëpp nit ki daf ko màng giiru dundam di ko def kooku moom loola daanaka garaatu nu boobu la moo warul yonent bi teyit bu boobaa dañ naan sunnaam yaatuwut waaye yaatu sunna sa moo tax kii man cey jëfe lee te xamul leneen la ca des wala du koy jëfee kee tamit man cey jëfee lële te xamul la ca des wala ba mu ko xamee da koy jëfe loolu lépp yaatug sunna la su fekkoonte ne sunna nit ki mën na màng lépp di ko def su boobaa dañ naan sunna yaatuwut ndax te borom bi nee woon na man sama yërmande moo gën a yaatu sama mbugal su ko defee nag ñu jéem a yaatal yërmande yàlla ji jël ca lañ man ca naafile ya ca sikkar ya ca koor ya ca comportement ya ca colin ya
ca sikkim ya kawar ya ca sangu ya ca laab ya yooyu yëpp ñu jël ca la ñu mën su ko defee nag keneen ka lam ca bàyyi di sa mbokkam jullit teewul def ko nawle xam ne jullit la ni yow waaye nag da ngaa am loo bàyyi am loo jël moom it mu am lu mu bàyyi am lu mu jël su ko defee mbokk yi daanaka jaruñu ci sànq suñu temps ci ay yenn werante yu ndaw yoo xam ne ndawul sax waaye nag ci yenn yoo xam ne sunna la doonul farata joo xam ne boo ko bàyyee rek a daal di am bàkkaar su ko defee ñu bañ cee sànq suñu temps te jublu ci yeneen masala yoo xam ne ak yeneen jàngaleen yoo xam ne jullit yi dañ ciy jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi waxul loolu mbokk mi dañuy sikki mbokkul ci diine ba pare jàng laaya ba wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran loolu la ñuy wax de maanaam nga xamante ne te kenn waxul ne sikkim masalan koo xamante ne da koo wat ëllëg yowmal xiyaam dañ ko yóbbu sawar loolu bañ commencé ba léegi kenn waxu ko fi wala boog dégguma ko man moom waxuma ko waxewuñ foofu fi ñuy waxe mooy wax ni sikkim bokkul ci diine fekk yonentu bee ko digle loolu njuumte la moo xam da nga ni bokkul ci ponki lislaam noo ko mën a justifier la nga wax du noona ndax diine du ponki lislaam dong. ok asalaamaaleykum maa ngi jégalu man la Alioune Sène xam naa damaa yéex a déglu yeneen vidéo yi ci topp maa ngi koy door a déglu nii ba pare waaye maa ngi leen di wax ne li Bamba wax kenn mënu koo dindi mooy ne yar sikkim ak wat ko bokkul ci ponki lislaam yi loola moom kenn mënu koo dindi ak lu wax ja métti métti ba yonent bi di wax borom bi di ko wax al yawma akmaltu lakum diinakum booba saye jeex na diina ja mat na sëkk kenn mënatu la dolli ay julli ba muy juróom benn julli di farata kenn mënatu la woor weeru koor muy ramadan nga wooraat beneen mu nekk farata mu koy xanaa da ngay naafile ji rek kenn mënatu la aj màkka ci at mi ñaari yoon kenn mënul génne asaka lu wuuteeg asaka ci borom bi wax loola moom diina ji moom mat na. alhamdulillah waaw mbokk mi ba léegi li nga wax ne bàyyi sikkim bokkul ci ponki lislaam nga ne loolu lu wér la waxoon nañ la ne loolu taxuñu woon a jóg wax ji loolu lépp taxu ko woon a jóg li ko taxoon a jóg mooy bokkul ci diine ji de Cheikh Moussa yar sikkim bokkul ci diine ji de wax ji lañ na jubul bokkul ci diine léegi bokkul ci diine ji dafa am mbokk mi laaya bu mu ko booleel mooy wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran loolu la ñuy wax de bokkul ci diine ji kon mooy lan mooy nit ki kon la ñuy bind ci téere bi yiwam ëllëg yowmal qiyaam ci laaya bi mu jàng loola yar sikkim bokku ca yiw wa nit ki di am ci yar sikkim kenn du ko bind ca téere booba kon wat sikkim gi bokkul ci diine ji boo ko booleeg laaya boobu mu jàng ci genn kaddu gu mu ko waxee loolu lay firi loolu nag bokkul ak yar sikkim bokkul ci ponki lislaam bokkul ci ponki lislaam leer na waaye nag ci diine ji la bokk te bu fekkente ne da nga ni bokkul ci ponki lislaam ba pare nga jàng laaya ba boo jàngee laaya ba léegi kon yow li nga bëgg a wax jéggi na ponki lislaam waaye diine ci jëmmi boppam yi nga xam ne ku ko def am tuyaaba ku ko bàyyi bu dee lu war la nga am bàkkaar ku ko bàyyi bu dee loo xamante ne lu ñu sopp la nga am tuyaaba waaye doo am bàkkaar ku ko bàyyi bu dee lu ñu sopp la doo am bàkkaar doo am tuyaaba loolu boo ko xoolee foofu ci àtte bi gën a ndaw kon yar ko ci diine ji la bokk kon laaya ba mu jàng ak wax ja mu wax boo leen boolee bu boobaa wax ji mu wax jubul ma bokkul ci ponki lislaam kooku meneen mbir la yi bokkul ci ponki lislaam bari na yi bokkul ci ponki lislaam am na yu war yoo xam ne bu ko nit ki bàyyee day def bu ko nit ki bàyyee day am bakkaar am na yu ñu sopp yoo xam ne bu ko nit ki bàyyee du am bakkaar loolu yeneen détail la waaye am ma jëmmi ne bokkul ci diine ji de Cheikh Moussa yar sikkim bokkul ci diine ji de loolu njuumte la diine ji moom booba mat na jeex na ànd ak saxit nag ne loolaa jiitu waxi yonent bi ci sikkim booy boo nga dellu xooli atte yaag yooyu
yow it dugg nga ci buntu boo xamante ne faaw nga indi ci firnde wa illa da ngay juum comme ni mu juumee mooy wax gi nga wax ne yàlla ba muy wax naan yonent bi ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum nga ni booba laaya boobu moo jiitu li yonent bi wax ci sikkim waaw indil ñu ci firnde loolu moom indil ñu ci firnde indil ñu firnde nga xamal ñu ban dat la yonent bi waxoon ne aafu liha wa qassu shawarib kañ la yonent bi digle woon ne wax xaaliful yahuda wan nasara kañ la waxoon loolu kañ la ni woon baal leen sikkim yi di wat naanu yi ngir ngeen wuuteeg juif yi ak chrétiens yi kañ la ko wax ak laaya bi moom kañ la wàcc xamees na ko mooy fukkeelu at ci gàddaay gi bisu àjjuma tombeeg bisu arafa booba la yonent bi alayhi salaatu wassalaam laaya ji wàcc ci moom léegi nag bu dee yonent bi ginnaaw gi la digle lim digle ci sikkim wax ñu dat bi indil ñu ci ay firnde wa illa da ngay daal di tabbi ci njuumte comme ni ci mbokk mi tabbee wala sax nga tabbi ci njuumte lu ko gën a rëy te mooy wax ci diina yàlla ji loo xamante ne teguwul ci xam-xam bu wóor ñi ngi lay xaar ci loolu barakallahu fiikum. su ko defee nag mbokk yi mën ngaa wax ne li Bamba wax neexul a dindi bonkul ci ponki lislaam yi masalan su ma leen laajoon ne leen waaw est-ce que wat sikkim dañ cay forcer nit que su boobaa seen tontu day jafe te pourtant julli dañ cay forcer nit que képp ku dugg ci lislaam boo bañee julli dañ cay àgg ak yow ci rey commencé ci digle ci xale commencé ci dóor ci diggante bu mu amee fukki at commencé ci rey ca ci mukallaf naka noonu asaka ku ko bañ a génnee gis nga Seydina Abubakar xeex bam ca xeex naka noonu koor ku ko bañ a def gis nga tëkk yooyu ci yonent bi wax benn bés rek ku ko dagg ci weeru koor boo doon wooral yàlla diiru jamono mënatoo koo fay ndax bés boobu jeex na bés boobu dootul ñëwati ci giiru dund ak nit ki ko defee nag xëy na day dem defi la ko fuqaaw yi wax rek mooy kaafara ji waaye bés boobu moom mënatu koo dabu gis nga aj màkka tamit li ci yonent bi wax yooyu boo ko boolee nag ma laaj la ne la nag waa sikkim nag ndax dañ cay forcer nit que su boobaa déedéet da nga naan ma déedéet duñ ca forcer nit que dañ naan la rek roy ci sab yonent sallallahu alayhi wa sallam comme niñ lay waxee ne roy ko ci yeneen sunna yi ànd ak mbokk yi daa am loo xam ne yéen waa tasawuf bu mu leen métti ndax bu wax naa leen sànq ne dugg leen ci seen internet YouTube ngeen xooli mufti golf bi ma leen di wax xam naa bu dee jàngale alxuraan rek kenn dàqule jàngale mufti boobu ñuy wax Nablis waaye gis nga sikki ma da koo wat ba mu set ànd ak sax loolu mën ngaa bañ a sori foofu bu fekkee da ngaa yor sa télécommande nga jàpp Màkka seen chaîne bi nga xam ne en direct la toujours ci Kaaba gi wallaay mbooloo mi buñ génnee da nga fay gis ñu wat seen sikki ba mu set wecc ak ñoo xam ne dañoo wàññi ba der bay feeñ ak ñoo xam ne dañoo bàññi ñu lëw ñett yi kenn mënu koo jëlee ci lislaam ak nag loo ca xër du tee boo jàppee télé du Sénégal dong de bu mu leen métti ak sun mag ñeeg yooyu déedéet addina bi yëpp laa la wax xoolil ci télé bi borom xam-xam yi wax ci diine yëpp nga dugg ci YouTube nga xool leen da nga cey gis ñett yi ma la wax ku seetal wecc ku wàññi ba mu yem ku lëwal boo demoon masjidu rasul nga jël sa télécommande nga jàpp masjidu rasul it wallaay lii ma la wax ngay gis duñ ca forcé kenn nag kenn du taxaw ci masjidu rasul ca buntu ba nit ñëw nga ne ko yow sa sikkim da nga koo wat tax doo dugg déedéet duñ ca forcé kenn ñoom ñëpp dañ leen di bàyyi addina bi nag ñoom ñëpp ni nga xamee ne noonu nañ leen bàyyee wallaay ku cay def leneen lu loolu it da ngaa nar a sonn rek ndax ñett yi moom fokk nga koy gis mooy ku wat ba mu set ku wàññi bay der ba ca biir di feeñ ak koo xam ne daf koo bàyyi mu sëq yii moom mënoo koo ñàkk gis su ko defee nag bu fekkente ne ñenn rek cay dem aljanna ak ñoo rek ñoo ne ca dëgg su boobaa la cay des dana bëri. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi 561 21 47 boo bëggee sunu waxtaan ak yow di neex da nga koy teg ci xam-xam bu wóor maanaam li ngay wax nii wax dëgg fa yàlla dafa suufe lool nga bal ma ndaxte bu dee da ngay wax ci àtteb sikkim naan wubbi leen seen télé ngeen xool chaîne u Màkka day am ñu wat seen sikkim am ñu bàyyi am ñu wat ko ba mu des tuuti waaw ndax sunu diine dañ koy jëlee ci ñiy feeñ ci télé Màkka wala ndax sax dañ koy jëlee ci nit ñi nekk Màkka waa Màkka ak waa Madina yépp buñ bokkoon wuuteeg lenn ci atte yi sax jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen di wan gannaaw comme ni nga xam ne bu ko waa Sénégal defee ñu wan leen gannaaw
mbokk jëlewuñ sunu diine ci mufti bu nekk Makka wala bu nekk Golf wala bu nekk feneen fu mën a doon. faw ngeen xam ne comme que da ngay wax ak waa tasawuf man it yéen waa tasawuf laay waxal, ñun sunu diine wekkuñu ko ci ay nit ku dul nit ki nga xam ne moo mucc ci njuumte mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. faw ngeen xam loolu. nit ñi nga xamante ne moom ngeen jël ñu tëral leen ay yoon yoo xamante ne dañ leen ca rafetlul ay méthodes yu ñuy jaamoo yàlla ca ay lim, tënk ko ci ay place, tënk ko ci ay jamono, teg ca nag ay pas-pas yoo xamante ne yu juuyoo ak lislaam la ya ca ëpp, wutal ko ay ngëneel yoo xam ne yàllaa ko yonentam joxewuñ ca ndigal, amul firnde lu koy firndeel ci alxuraan ak sunna, ngeen doyloo leen mooy ca loola di ca jaamu yàlla ngir rafet bu ngeen rafet njortu ca ñoom, jël seeni wax jiital ko ci wax yàllaa ko yonentam, jël seenu tëralin jiital ko ci sunna sayyidina Muhammad sim si bàyyi woon. ñun duñu jëflanteek noonu ay nit ku mën a doon, na dëkk Makka na dëkk Madina, jëlal sa commande taalal télé Makka, la nga cay gis foofu ngay jële sa diine. déedéet, ñun duñ doxee la noonu. ñun sunu diine duñ ko jële ci ay nit yoo xamante ne muccuñu ci njuumte, waaye nit ku mën a doon la ngay saxal wala la ngay dàq dañ koy séndal, dañ koy màndaxe, dañ koy dendaleeg natt koog alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la gaañu baax ña ne woon mooy saaba yi yaro woon ci keppaaru yonent bi. bu dëppoog moom ñu jël, bu dëppoowul ak ñoom foo mën a dëkk, noo mën a mel, làkk wooy mën a làkk, askan woo mën a bokk, nu sab der mel, bu dëppoowul ak moom dañ koy wan gannaaw, buñ ko sax geesu. loolu faw nga xam ko. amma toujours nga ñu delloo naan yéen waa tasawuf xool leen waa Makka. waa Makka la fa ne ci mu tasawuf fa du jeex, te dëkk ga ñu dëkk Makka du tee wàcc nañu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca méthode yañ tër di ko jaamoo yàlla te saxul ci sunna ak alquran. loolu faw nit ki xam ko. barakallahu fiikum. alhamdulillah, bépp atte boo xamante ne wala wépp melokaan woo xamante ne dafa tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam dafa war moo xam dañ koo sopp, bu fekkente ne dañuy wax ak mbaaxam ak bokk ci diineem, bu boobaa jullit ñëpp la ñuy waxal. bu boobaa jullit ñëpp la ñuy waxal, ña dëkk Makka, ña dëkk Amérique, ña dëkk feneen ak feneen. amma yéen ñi nga xamante ne yéen ay wat sikkim, na seen xel dal, ndax ñeneen a ngi wat sikkim ñu dul yéen. loolu aw xas wu rëy, aw xas gënu koo rëy. te ku bëgg a wommat nit teg ko ci yoon wi nga xamante ne mooy wa gën, doo waxee sax noonu. da ngaa waroon a wax ne kay ñett ñii nga xamante ne ñoo am ci àdduna ngeen leen di gis, mooy ki wat ak ki wàññi ak ki baal, comme ni ko yonent bi waxee woon. ki baal kookoo ne ci li gën, te kookoo ne ci la sang bu tedd ba ne woon. waaye yéen ñii nga xamante ne yéen a bëgg lu baax, fexe leen ba mel ne ñooñee. waaye kuy waxe xam-xam kay di woo nit ñi ci mbaax nii ngay waxe. wallahu almustaan. naka noonu boo doon xool ci buur yi àddina beeg président yi àddina bi ba ci roi Maroc bi nga xam ne léeg-léeg nga gis ko mu set wecc, même boo demee ci chia yi ñu mel ni ñoom Ahmad Najat, même soo demee ci Erdogan moomu président turc bi, ak yeneen i njiiti réew maanaam yemalewu ma ko rek ci tasawuf wala dara, déedéet, dama naan la foo mën a ne ci àddina bi, soo jàppee sa télé wala nga wëlbatiku gis ku seetal wecc ak ku bàyyi ba mu yem ak ku lëwal, yow nag tànn ci bu la neex rek. boo ci tànnee bu la neex nag nga wëlbatiku door a xam ne ñëpp nag say mbokki jullit lañu. xëy na am na sunna yoo bàyyi, ñoom it am na sunna bu ñu bàyyi wala yu ñu bàyyi. wax naa la sunna yonent bi bu doon ne yëpp nit mënoon na koo def, konoon bu boobaa daanaka kooka loola garaatu nu bu wala moo tax da nga cey jël la nga man, su ko defee la ca des nga xam ne sa moroom it jël na ca lam man. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo seetloo mbiram bëggut lu diis, bañ na ko ba feeñ na ca wax ja. daf ne salloo kamaa ra'aytumuni usalli, bu doon ne dafa wax ne salloo misla maa ra'aytumuni, loola su boobaa day jafe. moo tax gis nga sax ba muy wax ci salaatu dafa ne bu ngeen di julli ci wax leen kama sallayta ala Ibrahima, waxul jullil ci yonent bi misla maa sallayta ala Ibrahima, loolu du mën a nekk. waaye allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta, comme ni nga jullee woon, waaye waxul misla.
ndax yonent bi borom bi ni mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dootu ko julleeti ci kenn mosu koo jullee ci kenn tamit moo tax yonent bi ay santaaneem léeg-léeg dañ cey tudd sax mu akkada waaye du nekk ikraa nga xam ne dañ cay forcer nit ki ne yow mi wàññi sa sikkim doo dugg masjidu rasul yow mi wàññi sikkim doo dugg kaaba ga ibaadu rahmaan ne fii ko wàññi sikkim yow doo fi jullee wut gardien mu taxaw ci buntu ba déedéet loolu yëpp seetlu nañ ne amu ci noonu ñu ko seetloo yi noonu lañ ko war a muñee ma war ko mën a supporter xam ne lu ngeen mën a wax lu waa tasawuf mën a wax du romb yii loola mooy lan mooy yar sikkim sunna la ak nit ki bu doon wàcc jant bi it lim mën a wax mënul wax leneen lu romb loolu mooy wat sikkim sunna la sunna nag ijma yëpp d'accord nañ ne boo jëfee ñu fay la waaye bàyyi ko du tax ñu duma la kooku moom seetil téere yëpp su ko defee mbokk yi ñun ñëpp xam naa la ma waxoon borom biis ba rek mu dugg ca biis ba nekk sëfoor di dekkoone di coow ba ma wàccee ma ne ko ndokk bi la yàlla deful ngay président Sénégal ndax bu ko defoon ñëpp sonn comme ñi dugg ci biis bi rek nga sonalee leen nii boo nekkoon président ñi waxuma la ñëpp sonn waaye ñëpp dee su ko defee ñun ñëpp noonu la ñu war a mel ñun ñëpp kenn ku nekk daa war a am yaatu dënn gu toll ni li yonent bi waxoon ne ko fa bi ma rahmatin minallahi linta lahum ñun ñëpp nooy googu lañ war a am nooy ga di am ca wax ya di am ca tontu ya waaye tamit di am ca yaatu dënn yaag mën a supporter ya lu xeer rëy yéen waa tasawuf war ngeen koo mën a supporter ndax loolu ci lañ leen yar amma ay wasifa ki wirdoo ki ay sëriñ ba def nangam ak def nangam yooya noona daanaka mën nga xam ne jarul di polémique ndax ñoom ñu ñi ci nekk ñeewuñ kenn ñeewuñ leen ci xam-xam ñeewuñ leen ci alal ñeewuñ leen ci pas-pas bu ñu am ñeewuñ leen ci jëf jë ñeewuñ leen ca la leen di topp ci mbooloo ñeewuñ leen ca diplôme ya ñeewuñu leen ca dara ànd ak nag su mbir lëjee ba lëjit nag ci àddina bi yépp nag ca ñoom lañ koy réglé loola moom wér na péng moom su mbir lëjee ba lëj nag loola ci ñoom lañ koy réglé loola nag xëy na yow àggagoo ci ñu réglé la sa problème waaye nag na mbir lëj ba lëj mbir ya gën a lëj sax nag xëy na am na ñooñ duñ cay egg ci lëj mooy nit ku dem ba am lëj ci wàllu tudd yàlla am xam nga loolu ñu dul tudd yàlla lu bëree bëri duñ ca egg am soo waxee ñu jàpp ne ku lëj rek ci tudd yàlla da ngaa sikkar turu jinneeg yu mel noonu waaye déedéet wallahi am na dog yooyu ci laa ilaaha illallaah ku ko def ci nangami 24 heures tegale ko di dem te fekk arrêté woo léegi tey nga gis lëj yu mel noonu nag saa bu amee ca tuddukati yàlla yu rëy ya yooyu ngay dem rek ñu mën la koo tekkil maa ngi xaabaabal mbokk yi waaye mënumaa ñàkk xaabaabal ndax dañoo toll ci benn tomb boo xam ne daanaka coow li yëpp jaru ko woon ñi ciy tuumaalaale sëriñ sa ak ñeneen ña moo tax mayin ma wax la ne sëriñ si nag lu mbir lëj ci ñoom lañ koy réglé nga yëg nga ñàkk a yëg nag am na nag ku lëj ba lëj te yëgul ne lëj na su ko defee nag loola moom xamul ne lëj na loola dafay faral di am. wax gi nga wax ne diine bool la bu ngande boo xamante ne misaal moom wérul nga xamante ne am na loo xamante ne ku ca kii da nga fot diine lu nit di fote newul ci biir diine lépp yiw la loolu seeni waxin la yoo xamante ne ay fiir la yoo xamante ne ramadun taxtahu naar xamees na waxin yooyu mooy dafa am lu ngeen bëgg lu ngeen dencaale foofa xam nañ ko ndax yéen a ñu yar yéen a ñu jàngal xam nañ leen bu baax waaye waxewuñ foofu sax waaye bëgg misaal diine ne diine am na ci loo xamante ne ku ko ca kii da ngay fot non diine bal koo xamante ne da ngaa bëgg a def loo mënul même lu war sax boo ko mënul da lay wàcc ci diine wala ñu wecc la ko da lay wàcc wala ñu wecc la ko loolu lu ñu xam la kon diine moom yassiru wala tuassiru la yonent bi waxoon na mu gën a yombe rek te na mu gën a yombe yépp sharia réglé na ko tegal ko ay atteem kon wax ne diine maanaam yi mu teg mën ngaa dem ba fot ci biir déedéet diine ku ci fot rek da ngaa wàcc yoon wa mu rëdd kon misaal moomu ci boppam mu mat a bàyyi xel la kon li ñu bëgg a wax rek mooy wax ne woor alxamis ak altine masalan nga xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ne loolu du farata képp ku wax ne woor altine ak alxamis bokkul ci diine juum nga njuumte lu rëy da ngaa bëgg a wax ne bokkul ci ponk lislaam wala du koor gu war wala nangam ak i nangam loolu wérul waxin woowu wérul ndax diine du caagee ne mooy ponk lislaam noo ko mën a firee waxin woowu moom du waxin wu wér ndax boo nee woor alxamis ak altine nga xam ne yonent bi da ko daan def sunna la nekkul lu war bi ijmaai ahlil ilm
amul benn boroom xam bu wax ne dafa war ci lu ñu xam. ànd ak loolu boo waxoon ni woor altine ak alxamis bokkul ci diine bu boobaa wuute nga ak li nga xamante ne mooy alquran ak sunna ndax diine mooy lépp lu yonent bi digle ak yàlla ngir ñu def ko ak lépp lu yàlla tere ak yonent bi ngir ñu bàyyi ko bi sarfi nadar nag ne ndax dafa war ndax dañ koo sopp ndax dafa araam ndax dañ koo sib loola meneen mbir la waaye diine moom moo làmboo yooyu yëpp kon foofu la ñuy waxee. te mbokk yi baatu pas-pas bu yàggul la xew mag ñi yëpp imaan lañ daan wax waaye pas-pas loola bu yàggul la xew waaye mag ñi imaan lañ daan wax su ko defee ñun ñëpp ñu xam ne ñun ñëpp am imaanu billahi ñun ñëpp am mahabbatu rasul sallallahu alayhi wasallam ndax lii it mahabba la mooy lu yonent bi doon def nañ leen ko def loola it wax dëgg yàlla dañ leen cay encouragé di leen wax ne loola ñoom de bu ñëpp defee ni ñoom wax dëgg yàlla loolaay li gën ndax kenn du sàggane benn sunna su ko defee loola nangoon lañ leen ko bu baax a baax waaye xëcc ay aaya ki hadisa ki leneen ak leneen loolu lépp jaru ko ndax loo mënti xëcc doo mujj wax lu dul ne sunna la jeex na tàkk nag xëy na mën ngaa wax sax ba ne mu akkada la jeex na tàkk nag boobaa yeneen sunna mu akkada nga ca pegg ba su boobaa wax naa la ko ca koor yonent ba ak naafilaam ya ca la sikaram ya ca la nga xam ne mooy laabam ga yooyu wax naa la ko waaye jaam bi am na ci yooyu munu caa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy roy rek ca lam ca man même moom nee woon na jël leen ci naafila yi lu ngeen mën ndax yàlla du yokkat fii ak yokkatu leen waaw yàlla du yokkat fii ak yokkatu leen moom daal lu ni def mu fay léegi nag booy jël ca loo man ndax moom mi fay du yokkat fii ak yokkatoo mbokk yi maa ngi guddal waaye daal bëgg naa ñun ñëpp ñu am yaatug dënn te xam ne lii lu baax la mooy débat yi yu baax la ñun ñëpp nañ jàpp ne débat yi yu baax la dégg ngeen sànq jàll yi di tooñ ñi naan leen sànni leen ma ngegenaay bi ma teg sama bopp boog nem na maa daanu xam nga ne kooku woyof na su ko defee nag na ñëpp roy Bàmba ci loolu mooy am yaatug dënn waaye moom li mu bëgg a wax donte layal ko xëy na jafe woon na ko ci làmmiñ waaye dafa bëgg a wax ne bokkul ci ponki lislaam yi te nag loolooy dëgg bokku ca ba pare moom it nag kenn du ca forcer nit ne force nga yar sab sikkim kooku amul benn xaad yi ci àddina bi boo xam ne mas naa toog di atti nit ñu ne lu mu koy attee mu ne dama koo fekk mu wàññi sikkimam déedéet kenn du ca atti nit benn jigéen tamit du ca tas ab sëyam ne sama jëkkër ji bàyyiwul sikkimam tax mu yóbbu ko ca kanam xaadi ba mu ne kon tas naa sëy bi déedéet nag moo tax lu àddina bi nag gën di yàgg it ñett yi moom di fi gën di continuer mooy ku wat ba mu set ak ku wàññi ba mu yem ak ku lëwal wax naa la ko xoolil télé Kaaba ga xoolil masjidu rasul duggal ci YouTube bi nga xool mufti yi ci àddina bi yëpp moo tax waa tasoo bu mu leen métti doonu la ñooy wàññi seeni sikkim xataa ñoom sax buñ leen ko waxee mel na ni waxuñ leen ko ndax ñoom ñi ci bëree ñi ëpp ci ñoom seeni sikkim dañ ko bàyyi noonu ndax dafa nekk sunna su ko defee mbokk yi foofu la ñuy yem. alhamdulillah wallahi charrul baliyati maa yudhik ala kulli xaal liñ bëgg a wax mooy wax gi nga wax sànq ne bu fekkente ne da ngeen ne lu masala mu ne nañ ko séndal nañ ko natt ci alquran ak sunna mu ne bu dee sikkim la kon bu boobaa duñ ko fekk ci alquran ndax du lu war wax dëgg yàlla bu fekkente ne da ngay askanoo ci xam-xam di ci woote wax bu mel nii waroo koo wax wurta jib ci saw làmmiñ lu tax ndax njuumte la gu rëy rëy ndax da ngaa bëgg a wax ne alquran liy farata rek moo ci sax hab maanaam naftarid supposons ne dama ànd ak yow ci ne sunna bàyyi sikkim bañ koo wat sunna la nekkul lu war waa ànd ak bu fekkente ne dañ koo sopp ndax dañ koo sopp wala soppuñu ko ndax dañ koo war wala warul dafa war wala warul ndax duñ ko natt ci alquran ak sunna ñaar yépp ñàkk gee natt ci alquran ndax lim nekk lu ñu sopp rek dana tax duñ ko natt ci alquran loolu njuum te gënu koo rëy danaa la ci jox misaal Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu dafa masa am lu mu tere jigéen ñi yaakaar naa ni xaw ma yokk kawar la woon xaw ma lanati la fàtte naa almuhim lam leen tere nekkul ci alquran nekkul ci yaxu alquran am kenn ca jigéen ña ku ne ton ne ko nan ngay teree loo xamante ne mi nekkul ci alquran te it sa waa kër ña ngi koy def
ndax ndaw sa dane ko man de jàng naa alquran fatihatul kitab ba suratul nas te fekkuma ca lii ngay wax nii lii ngay tere nan ngay tere loo xam ne alquran terewu ko te yow it sa kër boo demee sa njaboot ña ngi koy def maanaam sa soxnaa ngi koy def. Abdullah ibn Mas'ud nga xam ne ci keppaaru yonent bi lay yeew la yaroo dégg alquran ak sunna ne ko bu dee jàng nga alquran fekk nga ko ci biir alquran bu dee jàng nga alquran kon lii may tere fekk nga ko ci biir alquran mu daal di koy jàngal laaya ba wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu leen yonent bi andil digal leen ko na ngeen ko jël lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi bokk na ci li ñu yonent yàlla Muhammad andil mooy sikkim kon sikkim boo demee ci alquran fekk ko fa ndax yonent yàlla nee na wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu lu mu leen andil jël leen te bokk na ci lim ñu andil moo ñu digal ngir ñu bàyyi ko bi sarfi nadar ndax ndigal loolu dafa war ndax ndigal loolu warul loolu tey du débat mais pour ma wax la nekk la du caagante ne lu ñuy séndal ci alquran wala sunna rek loola lu war lay doon waaye lu soppak lu ñu soppak lu ñu war bal mépp masala ci diine dañ koy séndal ci alquran ak sunna kon dégginu wii mooy dégginu saaba yi amma bu fekkente ne da nga ne bu dee sikkim sunna la kon buñ ko séndalee ci alquran duñ ko fa fekk loolu njuumte gënu ko rëy looloot wax bu suufe la lool ci wàllu xam-xam wallahu almustaan ñaareel bi mooy nit ki dañ jëfam ji mu jëf la ñuy atte waaye moom ci boppam kenn attewu ko xam nga alxukmu ala al fi'li wal xukmu ala al muayyan du ñu benn maanaam nit jëf-jëf ko mbokk mi ni mu juumee ak yow ni nga àndeek moom ci njuumte la ñu ne wax ne mbir mi bokkul ci diine te fekk loola degré bi mu gën a ndaw bi mu am ci sharia mooy dañ koo sopp nga ni bokkul ci diine loolu lañ la njuumte la njuumte loolu nag ki ci tàbbi kenn waxul ay waxam kooku nit mën naa tàbbi ci loo xamante ne sax kéefër la ñu ne ko yow de lii nga def kéefër la waaye moom ci boppam kenn du ne ko yow yéefër nga ndax ñaar la yu bokkul al xukmu ala al fi'l wal xukmu ala al muayyan loolu taxu ñoo jóg kon foofu moom gis ne ñoo la gën man néewuma la maa la gën néewuma la keneen a la gën néewuma yaa ma gën a féete suuf man maa la féete kaw déedéet toujours atte bi ci li ñuy gis maanaam sa wax la ñuy atte ak li nga xamante ne moom ngay jëf ñu cekki suñu bët amma yow ci sa jëmmi bopp nag loolu moom sa atte moom bala ñu laa atte ne la dugg na fii wala génn na fële te loolu sax du sunu mbir mooy ñu rafu shubha benn mooy lënt-lënt bi nga am nit ki dindi ko ñaareel bi iqaamatul xujja mooy nga indil ko lay yu leer yoo xamante ne dana xàmmee dëgg ak caaxaan te it amul maani bu koy tee xam loolu dëgg googu te topp ko kooku la ñuy xukmu ala al muayyan yooyu yu ñu xam la waaye liñ bëgg a wax daal mooy tegu ci aw yoon moom nit ki ñi ngi koy xamee ci mu jëfe alquran jëfe sunna comme na ko yonent bi daan defee ki saabaam ku def loolu tegu nga ci aw yoon ku wàcc loolu wàcc nga aw yoon allahu a'lam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki Majaalisul Ilm bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen baal wax te di leen baal wax di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal ñu am lu ndaw lu ñu leeral ci audio boobu mbokk mi ñu dugal mbokk mi wax loolu dama xamul ci ban groupe la ne waaye su fekkee moo ngi may dégg ni ngi koy ñaan mu dem yëri téere yi bu baax benn bokk na ca ginnaaw bu mu yëree téere yi aussi mu bàyyi xel bu baax ndax su fekkente ne dafa ne yawmal xiyaam kenn du la marquel 10 points yoo xam ne day bàyyi ko ci watub sikkiñ dama jàpp ne xelam lay waxee ndax su fekkee ñun sunu réew yi dañuy roy sunuy mag lañ fi bàyyi woon démb mooy li wér ci lañ jàpp ci làmmiñ la waaye du jëf mag ñi yi nga xam ne ñoo fondé kër yi fi ne kenn royut leen ci jëf ci làmmiñ lañ leen roy ak tuumaal leen duural leen ci yenn yi li tax loolu mooy kër yi fi ne ci réew mi wala sunuy réew yi ña ko fondé woon tey mag moo xam Gambie ba Sénégal la commencé gànnaar ba baa nga yegg suufu Casamance ni ñu fi doon ooyee sëriñ
ba sunu joon yàlla tey ña fonde woon seeni kër kenn daawut ci wat seen sikkim, daawuñu buubal, dañu daa cëkkal. waaye lu tax bu ngeen leen di roy leen ci loolu, waaye bu leen seet côté négatif rek ngeen roy leen ci. da ngeen di seet lañu baaxle woon lépp ngeen jël ko roy leen, waaye bu leen seet li dal seen xel wala li leen bànneexoo ngeen roy ko sànni lañ baaxle woon ñoom. déedéet, dañ daan yar sikkim teguñ ko woon seen bànneexu bakkan, ci diine la woon, ñu xam ko daa ko jëfee. dañ daan gàttal tuubay teguñ ko woon seen bànneexu bakkan, ci diine la woon, ñu ko daan jëfee. waaye lu tee ngeen jëfee ko, luy tee ngeen jëfee ko. donc dama bëgg waxal ne yar sikkim, yow mi taxaw di wax ni bokkul ci diine, ñaar rekk mën a taxaw sama gis-gis, mooy dangaa jàngut benn, wa ilaa dangaa jàng di taylu di deflu, te su boobaa ñi ngi lay wax demal nga jéggalu sa borom, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko digle ci hadiis ci wér keñ. diine du lu ñuy foyee, bàyyi leen seen xel bu baax. wax yàlla ko yonent jëfee la sant. bu yàlla waxee nu topp, bu yonent waxee nu topp, keneen ku mu mën a doon soo waxee nu seet. su dëppoo waxee laa ko yonentu ñu jël, bu dëppoowul ak moom ñu delloo la ko. suñ la mënee jot nasiha la, su fekkee dundatoo ci ñaanal borom bi tabaraka wa taala mu jéggal la. waaye ñi nga xam ne ñi ngi fi des ñun neen di fi dund, nañu gëstu li yàlla ko yonentu wax, jéem koo topp, te bàyyi loo xam ne dañu ko sos ci ginnaaw yàlla ko yonentu. ndax diine ja kat dafa matoon balaa yonent sallallahu alayhi wasallam di dem. lépp lu fi waay indi ci ginnaawam lu nu sos la, te lu nu sos bidaa lay doon, te bidaa du yóbbee borom ci lu réer, te réer du yóbbee borom lu nu sawara. yàlla nañ ci yàlla musal. ñi ngi baal wax ñoom te di leen baal wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.